إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن. السلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki julli gi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di sant yàlla bu baax ci may gim nu may nu fekkewaat jataay bi di ñaan mu nangul nu jataay bi te defal na ci la kaw njort ci daraja yi si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntub julli, yaakaar naa wax nañ ci lu bare bari jeexal nañ ko sax, waaye dafa am ay xeeti masala yoo xam ni xëy na nun wuute nañ ci ak ñeneen ñi. yooyu nag dama ci taxawoon keroog yenn ci ñoom mu lu mel ne saddlu bi ñuy def wàcc gi ñu wàcc suñu loxo bu ñuy julli, ak lu mel ne nodd bu ñuy nodd fii dañuy wax allahu akbar rek dem ci ashhadu an laa ilaaha te duñ def comme ni ko ñeneen ñi defee di wax allahu akbar ñeenti yoon. tey incha allah dinañ dikkaat ci yeneen ñaar wala benn bopp, muy lu mel ne suñu jàkka yi léeg-léeg nga gis ñu denc fa genn kilifa. daa am ñoo xam ne jàkk joo xam ne denc nañ fa ab xabru nekk na fa, jàkk jooju julli ci dafa xaraam, am na ñuy wax loolu nag ginnaaw yooyu yëpp ñun dañ koy def danañ ci leeral suñu kem kattan ba nga xam ne li ñuy def am na fu mu tegu rek, loolu rek lañ jublu. waxoon naa ne lislaam moom saa yoo xamee nit ki li muy def teg na ko benn dalil ba lu mu doyee di rek ñu ngi ci njub ndax yow sa addila yi nga am, tegtal yi nga am, jàpp gi nga jàpp ne dëgër na itam weesuwut njort ba léegi. xadis buñ la wax ne la wér na itam wér ga weesuwut njort, ndax dañoo jëfandikoo tegtal ak nattukaay yi ñuy natt xadis bu wér rek ba ne jaar na ci ba jàll, kon jàpp nañ ne wér na. waaye loolu tekkiwut ne léegi fi ne xadis boobee fi ne mën naa bañ a wér fi ne ci misaal. moo tax moom xadis moom noonu la demee. léegi nag yow boo ci góorgóorloo boo xam ne lii moom mooy li gën a wér ci yow rek, boo ca sukkandikoo di def baax na. li bon nag mooy nga jàpp ne ñi ci des la ñuy def tegul fenn baaxut rek di diggante loolu moom kooku gis mu koy def jàppal ni kooka benn xamul wala boobu yëwwul daal. maanaam bu dee borom xam-xam yi yëwwul xam-xam laajut maanaam nit keneen di def leneen am fu mu ko teg nga di ko ca dingal, loolu moom borom xam-xam du ko def wax dëgg yàlla. bu ko dee nun it mu leeral ne nun li tax ñu jëfandikoo malikiya mooy sëñ bi dañu koo digaloon ci Ahmadu Bamba bi ñu jógee ci géej gi. wax nañ ne mi ngi ci majmuwa bu mag bi dañ ko tàmbaloon roy ci bismillahi rahmaani rahim daa mu jëndi ko ubbi ko ci buy julli farata mu di ko tàmbale. te loolu xam nga bokkut ak maliki leerloon naa ko ci jotaay ba weesu. biñ ko ci tàmbalee roy nag mu ne leen na ngeen yem ci malik alaykumu bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara, mooy na ngeen yem ci malik. ab leetar la boo xam ne ko bind wax ne lu ngeen gis ma koy def te mu wuteeg li nekk ci téere yi malike yi, na ngeen def la ne ca téere malike yi te bañ ma cee roy, ndax man am naa jagle yoo xam ni war leen ma cee fekk. moo tax mu yem loon foofu. waaye lu mel ne sadlu bi moom sëñ moom sadlu la daa def, mooy wàcce la ko. waaw bismillaahi rahmaani rahiim daal laa xam loo xam ni wute na ci malike yi, te loolu ginnaaw bi mu jógee ci géej gi la ko def, te xëy na mbiram la diggam ak borom ak digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak lu ne demee. te moo nu digal itam ne buñ ko ci roy nan yem ci li wér rek ci maanaam ci wàllu. bu ko dee imaam Malik itam xam ni leeral naa ba tey ne moom moo dëkkoon Madina al Munawwara ngir yi nga xam ne ñoo fi des fi ne nii mën nañ cee tudd ngirum Saafi'iyya ak Hanbaliya ak Abu Hanifa moo jiite li ñuy wax madrasatu ahli ra'yi, dégg nga ca Iraq, dégg nga moom moo doon madrasa boobee. xam nga dafa am lu ñuy tuddee madrasatu ahli ra'yi ak
madrasatu ahlil xadis. Malik nag mën nañ ne moo doon maanaam moo doon li ñuy wax madrasatu ahlil xadis nga xam ne ñoom ñoo féete woon maanaam Madina Munawwara. Imam Malik loolu tekkiwul ne Abu Hanifa madrasa ngiram dafa tegu ci xalaat déedéet dañ ko tuddee noonu rek waaye tekkiwul ne loolu yu la tegu ñu war dañ ci jum. foofee dafa am ay saxaaba yu fa nekkoon ca Iraq ak Kuufa ak yu ko féete foofee te mooy taalibe yi Abdullah ibn Mas'ud ku mel ne Alqamatu ibnu Qays an-Naqa'i ak Masruq ibnu al-Ajda' al-Hamadani ak Ibrahim ibnu Zayd an-Nakha'i ak Sa'id ibnu Jubayr ñooñi lañ fa daa jàngale loolu la Abu Hanifa dajale def ko ngir dégg nga loolu mooy mazhabu ahli ra'yi waaw ndax seen nattukaay dafa moo tax ñu doon tudd noonu. Malik itam moom ay taalibe yi Abdullah ibn Umar, Seydina Abdullah ibn Umar lam doon jàngale ca Madina Munawwara ak gox yooyu te taalibeem ya fa nekkoon ku mel ne Sa'id ibn al-Musayyib al-Makhzumi ak Urwatu ibn Zubayr ak Salim ibn Umar ak Sulaymaan ibn Yasaar Naafi' mawla ibn Umar ñooñu lañ fa jàngale moom la Malik def ko mu su ko defee nag Malik mooy sëriñu Saafi'i yi seen ginnaaw la ñëw. Saafi'i mooy sëriñu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal mooy mën nañ ne mooy sëriñu Bukhari ndax moo ko mag jiitu ko ci mbir mi. Bukhari daana fa dem di ko jox cër yu kawe dégg nga Bukhari kon seen ginnaaw ñoom ñi natt xadis mooy Bukhari moom Muslim ñoo xaw a kii yaakaar naa moom ak Muslim sax nag Muslim ibn Hajjaj Muhammad ibn Ismail al Bukhari seen ginnaaw la ñu ci leen ñëwaay Abu Dawud as-Sijistani ak Muhammad ibn Isa Tirmidhi ak an-Nasa'i ak Ibn Maaja ak ñi ci des kon ñooñu seen ginnaaw la Malik moo leen jiitu ñoom ñëpp. léegi Malik nag ñun boo gisee ñu wuuteeg ñenn ci yu bare mooy Malik xadis dafa moom li mu jiitaloon ci ay nattukaayam mooy alxuraan lépp loo xam ne ayab alxuraan ñëw na ci loolu day wax ne moo jiitu na alxuraan lépp ci tawaatur lañ ko nettali moom amul si kon ne na koy yàlla wàccee ci yonente ba noonu la fi dese ba léegi nii. lu ñu fekkul ci alxuraan mu jëlee ko ci xadis waaye xadis bi nag day aaji ñu gëstu ko ba xam wér naam wérut xadis yooyu nag su dee xadis boo xam ne mutawaatir la moom lay jiital ci lépp waaye nag bu fekkee ne waa Madina la ñuy def wuute naag xadis day jàpp li waa Madina yi def bàyyi xadis ba waxoon naag keroog ndax waa Madina ñi nga xam dañ faa ne seeni baay nekk fa seeni maam nekkoon fa di fekkoon fa saxaaba yi jële ci yonente ba la yonente bu mujj def rek loolu la fa bàyyi. misaal na ne yonente bi daan def ay mbir ba mu yàgg mu bàyyi ko wala xadis am ba mu yàgg xadis bi am bu ko nasxo bu ko folli léegi nag lañ mujj def loolu moo fay des mooy bismillahir rahmanir rahim bii ñu def nii nga xam ne Maliki bi ñu ko teg mooy jàkka ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jiite na fa ba bàyyi te mos a tàmbalee bismillahir rahmanir rahim Seydina Abu Bakar jiite fa bàyyi mos a tàmbalee bismillahir rahmanir rahim mosuñu ko dégg Seydina Omar mos jiite fa ba tey mosu ko wax ci kaw Seydina Ousmane noonu ñu ne nag loola kon te waa Madina yëpp di kon ne ci loolu ñu ne loolu kon dara gën a ko wóor am ñu naan da ko wax ci suuf ak nangam yooyu yëpp lu mën a xew ñoom ginnaaw mosuñu ko dégg kenn tàmbale ko ci ñoom rek ñoom loolu mooy seen mazhab waa Madina loolu nag moom la ñuy jiital ci xadis boo xam ne wér na dégg nga beneen xadis ndax loolu fi ne day amee darajey xadis mutawaatir lay taxawee moom la jiital boog ci xadis ahad xadis yi ci nekk xadis mutawaatir yu néew a néew li waxoon ndeeraloo naa yaakaar naa tawaatur ak li ñuy wax xadisu ahad ci jotaay ya weesu tawaatur mooy loo xam ne moom amul sikk nga xam ne tey ay junni nit comme ni nga ko xam ne ni ma ko daa misaal bu mel ne Sëñ Abdourahmane masalan jëlee ci Sëñ Abdul Xudoos masalan mu jëlee ci borom daal moo te mu jëlee Sëñ Tuubaa silsila boobu man wér na ci man ndax xam naa ñi ci ne Sëñ Abdourahmane xam naa ko ragal xam naa Sëñ Abdul Xudoos xam naa borom daal moo te xam naa sëñ bu mag ba mu jóge yaa ngi dégg léegi nag silsila boobu boo ci amee téeméeri silsila yu mel noonu lay doog a tudd tawaatur waaye fi ne bu dee benn silsila boobu rek fi ne génnagul xadisu ahad mooy génnagul njort mën naa wér waaye mën naa bañ a wér itam yaa ngi dégg léegi nag moo tax tawaatur bëriwul ci xadis yi ci bëri xadisu ahad la léegi nag Maalik kon amalu ahli Madina la jiitoon ci xadis dégg nga ahad ginnaaw nag bu fekkut ci yooyu yëpp mu doog a jël ijma wala xawlu sahabi wala qiyaas muy dem rek léegi nag keroog kon fañ taxawoon rek mooy ci wàllu sadlu leerul laa naa ne nun moom la ñuy def ndax moo gën a wér ci fiqhu Malik
Maalik gi fi mu ko teg ñaari mbir rek la ñaari mbir la donte nag nettali nañ jële ci Maalik yeneen i wax dinaa ci ñëw insha allahu taala waaye bii moo ci gën a wér moom la Ibnu Qaasim nettali te imaamu Nawawi loolu la saxal ci sarxu Muslim Sahih Muslim ne moo gën a wér ci ngirum Maalik ndax moom la Ibnu Qaasim nettali même ñi nga xam ne am nañ ci satlu sax comme Ibnu Rushd ak ñeneen ñi mel ne moom ci biir ngir mi saxal nañ ne lii moo gën a wér ci Maalik lu mel ne ku mel ne ibnu Hazm itam az-Zahiri ba tey loolu la saxal maanaam borom ngir la woon ñu nga kon loolu mooy li gën a wér mooy Maalik moom li gën a wér ci moom mooy lii Ibnu Qaasim wax ne mooy dafa wax ne noonu waa Madina xamuñu yëkkati loxo ci biir julli di ko tegal loolu xamuñu ko bu dee naafila nag bu yàggee bu la neexee def ko ngir sukkandikoo ko ngir bañ a am ngir nga am ko dëgër fi loolu la Maalik wax léegi nag loolu ñaar lañ ci tegtaloo ñaar mooy suñu tegtal ci loolu dama rek dalil yi keroog nag leeraloon naa ne xabdu moom am na jafe-jafe bu rëy ndax xadis yi bari na ci waaye benn xadis bu ci wér ñu nettali ko jëlee ko ca ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amu ci indi woon naa ci xadis yu bari wax sikk yi ca ne waaye waxoon naa ne itam xadis yooyu la muy bari na baraay boo xam ne bu dajaloo mën naa am tuuti kàttan goo xam ne ku ko jëfee mën nga am tegtal waaye bul dinga ñi ko defut daal nun nag kon bu dee noonu ci waa Maalik benn tegandaay bi mooy xamalu ahli madina bi mu waxoon léegi Maalik ibnu Anas radiyallahu anhu wa ardaahu dégg nga fi mu ko teg mooy ne amalu ahlil madina dégg nga amalu ahlil madina boobu nag dara gënu koo dëgër waxoon naa itam borom ngir yu bare bari itam fekk nañ ko ci loolu te ñooñu mënuñoo maase ñàkk ay tegtal comme Sufyaanu Thawri waxoon naa ko al Awzaa'i taxyiir la ci wax ak kan Lays ibnu Sa'd dégg nga ñooñu dinaa ko limaat léegi waaye limoon naaj yu bare bari ñoo xam ne mooy ngiru taabi'un yu bare bari Sa'iid ibnu Musayyib ak Ataa ibnu Abi Rabah ak ñeneen waa Madina ñoom ñëpp mooy seen ngir ñoom loolu ñu saddu bu ko defee nag kon tegtal bi ci jëkk mooy amalu ahli Madina mooy waa Madina Maalik da leen gis ne loolu lañ daa def dégg nga léegi bu dee ci wàllu xadis moom am nañ benn xadis boo xam ne xadis bu wér la te mooy xadisu Abi Hamid Saaidi bi nga xam ne ay riwaayaat yu bare moo ci ne nga xam ne dafa taxaw ci karam lu mat fukki saxaaba wax leen ni leen maa leen gën a xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa jullee ñu ne ko yow de ëppoon woon looy nekk fi moom kon léegi waxal ñu di ko déglu di ko nga xam ne loolu kooku examen lañ doon def ci moom mooy dafa taxaw di leen wan nga xam ne buñ juumoon benn juum rek ñu wax mu tàmbali di leen wax ne leen kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ida qaama ila salaati rafa'a yadayhi hatta yuhaadi bihima mankibayhi summa yukabbira hatta yuqarra kullu udwin minhu fi mawdi'ihi mu'tadilan riwaay bi mooy riwaayatu Bayhaqi ci riwaay yu guddi yi la bokk mooy fa mu tàmbalee mooy dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaa taxaw di julli day yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam dégg nga mu daal di kàbbar delloo nag cër bu ne bërëbam te xam nañ ne bërëbu loxo du fii bërëbu loxo fii la loolu mooy tegtal bi ci gën a dëggal xadis boobu xadis bu wér la Buxaari nettali na ko gàttal ko na ko dégg nga ñeneen ñi nettali nañ ko lu mel ne imaam Ahmad nettali na riwaaya bu gudd bi Abu Dawud nettali na bu gudd bi Tirmisi moom i nettali na ko ci sifatu salaati wax ne xasanun saxiix maanaam ñëpp dëppoo ci ne ci xadis bu amul sikk moom Ibnu Xibbaan nettali na ko ci ay turuq yu wuute Ibnu Xuzaymata moom i nettali na ko ci saxiixam baabul i'tidaal fi ruku' Bayhaqi moom laa indi riwaayam bi léegi ak yeneen al Muntaqa libnil Jaaruud ak yeneen bu ko defee foofu kon ginnaaw inna mathala Iisaa inda Allaahi kamathali Aadama xalaqahu